jërëjëf jërëjëf. mbokk yi ku ne xam na ni nag grand combat baa ngi nii te ñaari mbër yi kenn du leen présenté ci wàllub làmb ndax ku ci nekk xeex na ak adversaire am tuuse ko nga gis ko ku ci nekk bëre na ak adversaire am ci biir bëre mu daan ko kii jóge Tëngéej kii jóge Fass macha allah mu nekk ay affiches yoo xamante ne affiches yu am solo la. ginnaaw loolu nag suñu nawle yi dañ fee nekk te gars yi faw ñu ñëw ku ci nekk décortiquer combat bii di grand combat bi ci benn kaay yow kaay Babacar kaay ayca léegi su ko defee Babacar a ngi noonu moom suñu waay la nekk ci liggéey bi Modou Anta. nuyu mbëri bu ñu paree. gars yi mën a poser question. non bàyyi Babacar ñëw mbëri bu ñu nuyoo rek promoteur bi dina ñëw ayca Babacar. noo gisee dañuy poser question ñaari mbëri ku ci nekk jaayu na. waaw tous fecc joxe seen wàll ci xew mi noo ko gisee. waa xew mi war na boppam comme ni nga ko waxee. ndax Gris 2 yaakaar naa ne champion la. yaakaar naa ni benn defet la am ci làmb sànq mu xaar ma ndasek mu ngi koy wax. rek ko daan. waaye xale bi muy dajal wala grand bi muy dajal boobu bi doomu dàngu. Tëngéej dañoo am ci moom yaakaar. mu bokk ci ñi nga xam ne ñoo daax a xeex ci làmb ji. ndax ku kaaw a soq. rek yaakaar naa ni amul ñu wax ñàkk jëriñ mi ñëpp ko ës mu nam waaye dañuy remercier ki nga xam ne mooy Bakary bi bu baax a baax. yàlla suñu borom defal jàmm ba bis ba ñu ñëw fii ci stade bi remplir seen contrat comme ni mu waree seen diggante bu promoteur bi ginnaaw loolu doomu dàngu ñu ngi lay nuyu. di nuyu waa Tëngéej yëpp sa adversaire ñëw na Gris 2 ngeen gisante yéen ñaar lan ngay wax ñu ngi lay nuyu baax di la siyaar. waaw auzu billah bismillah inna waliyallah. ginnaaw bi ñu sante suñu borom bu baax a baax julli si sangu-sang yi di sant suñuy ñaari waajur bu baax a baax di nuyu mbokk yëpp lébu yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax Tëngéej Bargny Kayar Ndayane Yoff Ngor bàyyi ñu fenn fukki pénc ñaar yëpp ñu ngi leen di oo ci combat bi xam nga balaa ñuy sori nag comme ni ñu koy waxee rek dañuy bigg suma gars yi nga xam ne ñoo def déplacement yëpp ñëw fii topp ñu xam nga ñu ngi leen di bigg bu baax a baax balaa ñuy sori xam nga di ñaanal aussi suñu frère bi nga xam ne dafa nekk si ay xat-xat muy Lac de Guiers Papis ñu ngi koy ñaanal fi mu nekk suñu borom gaaw defal ko jàmm waaw mais comme niñ ko waxee rek jàmmaa pexeem yàlla dogalam waaw di sant ñëpp daal di gërëm ñëpp bisimilah. am na solo Gris sa adversaire ñëw na léegi bi nga ñëwee jaayu nga sa diggante ak moom lan ngay wax ñu ngi lay nuyu ginnaaw. waaw ñu ngi sant yàlla bu baax di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant suñu ñaari waajur di sant suñu Serigne Seydi Aboubacar Sy radiyallahu anhu ak bépp kilifa diine rek bu nekk ci réew mi. xam nga di béggee assistance bi yëpp xam nga rawatina sunu mbokku reporter yi nga xamante ne fu ñu nekk rek ñoom ñooy diviser affaire yi ba ñëpp jot si di nuyu géwél yi tëgg di nuyu waa Médina Fass Colobane Gueule Tapée Sanner Gibraltar Rebeuss Nante yëpp daal ñu ngi leen di nuyu xam nga di nuyu fukki penc ak ñaar yi parce que ñun ku ñu xam-xam ne si penc lañ juddoo muy pencum cëriñ sunu papa nekk fa imam ñu ngi leen di ziar di nuyu waa Ciki Kër Moussa Anne waa Saint-Louis waa Mbaaw ak képp koo xamante ne daal saa yu Gris 2 jugee rek nga jug ñu ngi lay woo ci combat bi lu tax nag li waral jaay bi mooy instant yi wax jeex na combat bi mooy une semaine la yaakaar naa luñ fiy waxati amul jëflante moo fi des te incha allahu rabbi samay supporters xam nañ ma làmb xam nañ ma man arbitre day siffler ma appliqué dem sama yoon te incha allahu rabbi yàggatul. nga ki ngay bëri. non ñun ñëpp xamante nañ. làmb ñun loo gën a xam ci moom. non man loolu seetluwuma ko man daal en tout cas benn affaire laa am mooy man je suis repos commandement laa waaw man samay coach ñoo naan ma defal lii ak lii ak lii te bu ma ñëwee noonu laa koy defee waaw. macha allah ñu ñëw ci doomu dàngu dégg nga sa waay li mu wax. bii du yooyu kii mësul bëre ku mel ne man barki Seydina Mohamed te bu ñu ñëwee le 26. gars yi nee na ngeen jege si nii. bu ñu ñëwee le 26 gars yi nii yow yamal fii. kaay taxawal dañuy wax rek ay dama ne barki Seydina Mohamed bii du yooyu bu ñëwee di le 26 dina xam ne góor lay jëflanteel barki Seydina Mohamed lu sedd si combat bi rek moo ko seddal
moom mi barki Seydina Mohamed lu si sedd rek si moom la seddee si lu ma oo moo uyu ko si. mais baat boobu man du ma ko tudd une semaine du combat muy tudd waxu sedd luy sedd instant yi dara amatu fi lu dul jëflante wax ji yëpp dañuy wax rek pour suñuy supporters yi bàyyi ñu xel mais ku xam Gris 2 xam ko moom instant yi nii làmb challenge yu combat yu neex moo fi am sunu nawle yi bëre dimanche yi yëpp passé gis nañ nu mu demee day metti tàng xam nga amateur yëpp kontaan supporters yëpp kontaan te loolu man gëm naa ne loolu moom lay indi te man it loolu laay indi. bu ko indee. non bu ko amateurs yi dinañ kontaan. loolu mooy loolu moo war a nekk ñu ñaar suñu défi fexe ba képp ku ñëw si stade bi kontaan xam ne gis na bëre gis na xeex gis na ay jàmbaar. dégg nga ci lim la woo. góor lay bëreel barki Seydina Mohamed. góor xolal combat bi waa Tëngéej laa koy bëreel dafa am waa Tëngéej cër bu ñu am ci làmb yónni ma war ko jëli te kii du moo may téye barki Serigne Saliou kii du moo may téye. xeex bi ñuy wax di nga taxaw dëggal sa bopp xeex ak moom. waaye déggoo li ma la xanaa balaa mu doon neex ñu gas ay kàmb suul ñu. nañ ñu gas ay kàmb suul ay tànkam ñu suul samay tànka bu ko defee kenn du daw ñu xam kan mooy kan. dégg nga. waaw yow li mu wax nii yow sax mën nga ko tontu man ku ma xam man bëre naa ba taay sama tànk musul def nii arrière ku ma mës a bëreel yaa ma abal te loolu mooy amaat. déggoo li ma la wax bu arbitre sifflé man maay avancé moom day reculer. force. te force nag laa la wax. neex la mu naxareel da ngay taxaw force da ngay taxaw. lii dafa yomb nii mu wax neex la mu naxareel da ngay taxaw. man du ma paa yi nga doon bëreel de sa morom ngay bëreel barki Seydina Mohamed Gris 2 bu ñëwee le 26 nga gis lu toog yow doo Papa Ndiaye barki Seydina Mohamed yow lu dul biir doo ko yóbbu lu dul biir nga fi mën a génne waaye man tàmm naa bëri loolu fële koy wane. tàmm naa bëri mboq biir géew bi yàggatul wax ak xaseet yooyu yëpp amul problème fële daal la ko nit ñi di seetaanee te ñun ñëpp xam nañ ñu fii làmb moom Gris 2 ci leneen ngay wax waaye tapet wala am lu muy calculer loolu làmb kenn du ko. combat capital yi ñuy wax yëpp dafa kaaw seeni adversaire man aw ma problème mu kaaw aw ma problème mu bëre aw ma problème mu dóor aw ma problème mu dara man daal naa dugg ci géew gi rek moom na ñëw rek mais leneen luy dul problème ay loxo beeg yooyu yëpp man yooyu sama yoon nekku si en tout cas li ma samay kilifa wax loolu laay def mooy yaa war a attaqué yaa war a koñe yaa war a gañe incha allah. nee na dina la attaqué dina la koñe dina la gañe. xalal déglu ma du attaqué du koñe du gañe wala déggoo ma kii nelawul. xam nga Gris 2. waaye déggoo li ma la xanaa nelawul waa ji nelawul xalal waxuma la ikiri ñu ñëw fa suul bopp tanaax béjjunu bëy xola na ñëw sama kër bu ñu paree bu ñu bëree fii ma duma ko. loolu am na ci combat. waaye déggoo li ma la xanaa. barki Seydi Aboubacar laa koy waatal ne ko billaahi pour mu tëddee mu nelaw xam nga ñoom mbëri dañoo gëm yooyu barki alxuraanil karim du man kon xam naa beneen waay moo ko fa indil kaneen damay bañ mu tiit combat bi barki Seydina Mohamed dew ma ci fenn te le jour yi di ngeen gis ñun doxuñu si yooyu dama bëgg xelam dal xam naa mu ngi tellee que lu mu gis ne maa ko fa yóbbu juum nga man joobeewu ma noonu man dof laa xaw ma affaire yooyu. ma ne loolu yëngalu ma sëñ bi barki Seydina Mohamed xamoo gi ngay waxal barki Seydina Mohamed bu ñemee laa li muy wax nii bu dee dëggal si moom bu ngeen indi benn biteel si stade benn biteel yu muy wax noonu man dooma yooyu muy wax noonu. moom moo fi wax ay waxu mystique man waxuma ay waxu mystique yooyu moom moo ko fi tudd mais man yooyu intéressé wu ma li ñuy woo daal mooy di woo waa Ndakaaru. dinañ ñëw ci woote bi moo doon tax lan ngay wax ñaari mbëri boo amee question. waa Jili maa lay nuyu bu baax di la ziar di wax na tamit am na loo xamante bi nii concerné na mbër yi ak ñun presse bi aussi tamit xam naa boo dugalee Père Thiam rek dina ci gën a yaatal parce que kenn ku ne xam na ne làmb ji période bii ñu toll jax na lool diggante mbër yi ak CNG bi aussi tamit bu ñëwee dina ci andi lu am solo. Jili Baara Ndiaye booy Jili maa lay ziar bu baax di la bëgg di bëggee ñaari champion yi. première question rek dama leen koy boole nga dékk leen micro bi. ñoom ñaar. rusante dafa amoon avant tàngal amutoon. ak lii yeewu fii lan moo xewaat ci diggante bi ñoo ko bokk. waaw mais ñun ay mbër lañ bu ñu jëmee si bés rek bés bi day wane boppam loolu la rek. dërëtu mbër gee yeewu rek. bu njëkk da nga ko rusoon mais léegi dañoo dem li combat bi di gën a dem ngay wane ni rusel bi dañ na. non du rus respect la ma joxoon ma jox ko respect te loolu mooy continuer ba tey après sax loolu mooy continuer mais ci làmb la ñu jëm
te ñun deretu mbër dafa nekk suñu yaram bu ñu jëmee si bés bi deret ji day yeewu force du ñun lu nekk si ñun la yee. dégg nga ko. waaw mais làmb foofu la toll. nee na Roussel dafa amoon bu njëkk. ñun mbër yi ñoo desee xam lan mooy sport mais sport war nañu mën a ànd ci benn oto ñëw fii dóorante ba ku nekk direeku ku nekk nàcc jugaat dem suñu yoon àndaat dem c'est que ñun ñoo xamul luy sport rek moo tax ñu yeggale ko benn niveau dof lu beeg yooyu mais fii amul rusante jëflante bu metti moo fi am incha allah. ok mën ngaa des ci Gris 2 desal ci Gris dañu remarqué sa combat yi nga am yëpp gaa xale nga parce que âge bi bariwul lool mais dañu gis ne lu ci ëpp ay grand frère nga doon bëreel tey nga am xale boo xamante bi nii dafa am fu mu jaar ci làmb kaaw ay guinéen ay malien ay ñàkk jariñu ay soq bari na ñun ci mën a lim mu nekk adversaire boo xamante bi nii masul arrièreal mbër danga ñuy confirmer que li mu wax danga koy dëggal wala bii du yooyu wala bii yooyu la ba tey. non man moom damaa mës a gëm ci làmb ne mbër yi kenn du kenn ku ci nekk ak sa style de lutte ku ci nekk ak ni nga war a bëreek moom ñun daal pare nañu pour lépp kon ni nga ko waxee ne ñun tam am nañ sunu carrière am na ay mag yu ñu bëreel parce que ñun làmb yéen ñi fi nekk xam ngeen ko man dama am problème mu adversaire pour ma trouver adversaire c'est problème bu rëy lay nekk moo tax des fois doo sax taamu day ñëw même bu dee adversaire boo xamante ne neexu la sax da ngay dem bëre ji mais ñun xam nga ne sunu carrière mbëru mbapat yi buñ doon am adversaire si làmb man la ñoom Auguste Manick Sène ñëpp leen doon teggi fii ñoom Pakala ñoom Ablaye Ndiaye ñoom ñëpp ba ñëwee fii mbëru dóor yëpp leen daw man maa leen doon affronté ba ci rëg-rëg bi ma mujjee bëreel kon man wutuma lu sedd man lépp lu may def rek bu ma si naree nekk tokaar damay dem bàyyi ko parce que borom jom laa borom fulla laa loolu la. ba tey damay des ci yow sànq ñëwal ci moom damay des ci moom ba tey doomu daangu dafa am lu mu la wax léegi ci côté mystique mu mel ne da nga dalal sa xelu supporter que ne mystique amatoo foo ko teg te sa combat dafa passé yow ak rëg-rëg ñu jëg ci ay affaire dañ la atteindre mystiquement affaire yooyu noonu da nga yeewu ci diggante bi da nga dem ba xam ne affaire bi doole la contact la nangam ba tax nga dellu si waat ci yooyu. non man moom mosuma wax ne mystique ma jàpp si àdduna man loolu xalaatuma ko sax di ko ubbi sama gémmiñ di ko wax mystique lu am la ci làmb la bokk man awma ci lu ma ciy tere wala lu ma ciy aaye en tout cas benn affaire laa xam mais ñiy ànd ak man wala ñiy dëkk ak man xam nañ ne man làmb musuma ci basé wu ci ay affaire mystique musul am dañ ma daan wax naa ma toujours sa dernière signature ngay commencé nekk ci combat yooyu musuma ko gëm ndax xam nañ ne làmb doole la làmb fit la làmb jom la mais yeneen yi ci war yëpp dañ ko war a def ndax bët yeeg yooyu mais kon yi muy wax noonu naan ñëw këram ak yooyu noonu man kuy ànd ak man sax loolu boo ko jéemee def mbër man ma dàq la waaw kay. ok dama la doon gis sa yeneen combat yi poids bi day xaw a bëri ba ñu gis ci yow benn masse boo xam ne Gris day yeex tey ma gis nga wiif mobilité bi nga am ci diggante bi adversaire benn toll wala da nga dem ba xam ne poids bi nga yor doo mën a bëree moo tax nga dem toji ko ñëwaat. boobu pour doom après ñu ñëw ci. non loolu moom amul man léegi laa ëpp na woon non bis bu ma mës a bëre. rapidité bi ñu gis. non man vivacité bi nga wane. man ku ma xam ne je suis explosif. mbër bu ma mënti bëreel lan la say staff di wax déplacé ko dafa diis. parce que man bokkuma ku naan ay affaire wala nga jël ay affaire ba toll lu la neex man ñi ma xam ba ma nekkee xale ba léegi nii laa mës a toll macha allah xam nga. damay ñëw fii nag liggéey boo koy def da nga ciy am fulla am ci fayda xam yow poids lourd bi lan moo war a nekk sa liggéey lan la war a nekk mooy fexe sa cardio baax fexe nga am explosif te man noonu la mës a demee ci man waaw. sa initiative ci drapeau Double Less lan la. waaw di ci kontaan rek di loolu di référence bu mag ci promoteur bi ndax yàgg na koo def tuddee na fi Baba Yade drapeau Papa Yade tuddee na fi drapeau Jules Balde Junior reconnaissance boobu. benn style la boo xamante ne promoteurs yi dañ cee war a jël référence mooy ñun làmb si suñu biir ñuy joxante ay parrain yoo xamante ne boo koy def ñëpp dañuy xam ne lii du pour xaalis c'est juste une acte de reconnaissance te loolu tamit moo am sport yi ci monde bi yëpp boo seetee anciens yi la ñuy parrainer seen ay journée boo seetee anciens yi la ñuy honorer ci lu bëree bëri kon ñoom li ñu def wane nañ ne ay organisateurs lañ yu professionnel waaw loolu nag di leen ci ñaanal yàlla yokku leen doole di wax sponsor yi ñu jàppale genre yu mel nii. am na solo ñu ñëw ci doomu dangu. doomu dangu maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar PT. Modou Anta ñu ngi lay fay. sama première question mooy que
dañu gis doomu Dangu bu développé ci diggante bi par rapport ak bi ñuy daje Lutte TV gars yi ne da nga yokk ñi ne da nga wàññi lan moo xewaat ci diggante bi da nga liiraat waa ji bi mu nekkee ci dindi da ngay gisaat ay vidéo ba tax tey nga amee lii nga yor. waaw mais Modou Anta comme niñ koy waxee rek ñun dañu yor ay professionnels yu ñu liggéeyal li combat bi laaj la ñu teg ñun ay ndongo rek lañ dañuy obéir rek ñoom gis nañ ne lii la ñu war a indi pour bëreeg waa ji te vraiment macha allah waaw xel dal na. ok mooy par rapport ak yow masse musculaire bi nga yokk da nga xool sa adversaire yokk wala gaa yi gis loolu rek. man poids bi ma doon pesé daaw moom laay pesé ren. ok beneen question bi mooy kii kenn ku ne xam na ne ay làmbam daaw di yàgg. ba ca booy sooseek Cartouche ak jaagar ak Auguste ak alam daarak ñëpp da leen di daan ci vite fait est-ce que bii yooyu la wala du yooyu ay làmbam du yàgg de. Modou Anta dama ne ko bii du yooyu wala déggoo ma dama bëgg a wax jooju mu yóbbu ko bii du yooyu. loolu simulation la wala wax boo gëm la. non barki Seydina Mohamed du ma wax lu ma gëmul bii du yooyu mu doon bëreel lébu bi lay bëreel barki Seydina Mohamed lébu bu ñime Modou Anta barki Seydina Mohamed le 26 dañuy bëre combat bu neex te metti Modou Anta lu sedd rek moom moo ko seddal wala déggoo ma Modou Anta li ma lay wax ni du ma si wan na baat. Modou Anta waaw dama gis. non faaw ñu ëffale mais ji confiance bi muy dégager. mais sama taxawaay ci moom du diggante rafet Gris 2 mi nga xamante ne musul dégg muñal benn yoon la ko dégg ci làmb mais doomu Dangu booy wax day mel ni dafa am confiance bu rëy booy dox sa kaw. dama liggéey man ku ma xam lu ne su may làmb yëpp ci entraînement laa koy teg te barki Seydina Mohamed li may wax ci entraînement rek laa ko teg ak fulla ak fayda man mësumaa ñëw fii tricher déedéet càmm doo ko dégg ci man te promoteur bi dañu fay. amateurs yi aussi namm si ñun parce que combat bi combat amateur la avant tout. am lu ñu namm si ñun. donc waruñu fi ñëw di layamee wala di buuxante gauche à droite déedéet barki Seydina Mohamed dañuy jëflante. mais poids lourd yi nga doon bëreel ak poids lourd bi est-ce que benn la parce que poids lourd bi buy bëree la. kele sur kele. waaw non moo doon tax. dama bëgg nga déglu ma nga ubbi sa noppay nga déglu ma moo la dama ne. waaw lébu bi lay bëreel. lébu bi. dama ne lébu bi lay bëri lébu bu ñemee bu pare barki Seydina dama pare moo daan dama pare billaahi dama pare barki waaye moo daan dama pare. ok dama yëg sama bopp moo daan du ay caaxaan de billaahi dama pare. ok te bu ma ñëwee dañu xam ne pare naa. ok. waaw non làmb moom comme li ma waxee rek ku yokkul ku nekk rek yaa wàññi ñun li ñu gëm mooy yeneen i combat yu gën a métti yi dañ ko war a bëre. dañu gëm loolu lii du xola na gaa yëpp tëdd nelaw. képp kuy supporter doomu Dangu. seen doom pare na te bu ñëwee dina wane fulla ak fayda man li may wax rek mooy combat bi combat tëngéej leen na tëngéej ci yëpp génne parce que waruñu sax bëri combat bu toll nii waaw amul benn autorité bu si dugalagum loxom mais nag ñun suñu xel dal na xam nga lu tax suñu xel dal parce que Baye Fall yëpp ñoo ngi suñu ginnaaw. donc nag amuñu dara lu ñu ragal dañ koy def. bala maa jeexal góos bi da koy dal wala di nga ko mooy. boo daan man manuma bëri te xeexuma sax. manuma ko loolu manuma ko sax mu daanta. ñun si góos bi dafa masa dal buntu feeñ. si tefes àll lañ yaroo mu daanta. Dóore dëkk la woon. waaw non man ragaluma loolu quoi wax dëgg yàlla man déggoo li ma la xanaa man ñi ma kaawa ñëpp sax ñi ma kaawa. ndax attends ji la déglu ma fii attends déggu ma. ma ne en général dóorekat yu bëri dañuy bañ ku leen dóor. waaw yow déggoo ma xanaa dama ne la man koo bàyyi ñi ma kaaw dañ ma dóor leen te man du ma wari dañuy for kenn ci suuf rek dama bëre samay moroom combat yu metti ñu dóor ma dóor leen man bokkuma ci ñooñ de lébu bu oos bi lay bëreel wala déggoo ma waaw yow man dama ragal loolu men kay lii laa bëgg ngeen di wax mu lay jox ma koy jox lii laa bëgg xeex yéen ñaar nii bu ngeen taxawee kii ban pied lay teg moo daan te gauche wala droite kii gauche la wala droite kii droite la de yéen ñaar bu arbitre ne prip kan mooy njëkk attaque. moom nee na mooy attaquant bi day ñëw ñu doon bëreel dañuy réguler comme ni ma la wax rek laa lay waxaat bii du yooyu. kon jeex na. noo ko gisee. saa yi loolu 1 + 1 = 2 la. mooy une semaine la.
waaw de forme yéen ñaar ñëpp ku ci nekk macha allah ku ne athlète la. man moom xaw ma dara man kon ni ma lay waxee rek man damay lappi defal lii ba le jour ji noppalu kul ñëwal bëre ma ñëw bëre man aw ma problème yooyu mais daal en tout cas combat bii képp kuy sama supporter di nga xam ne Gris 2 bi nga doon gis bu ko pur ngay gis waaw ci fulla ci fayda ak ci lépp. macha allah jii ba léegi dama koy seetlu day ñaq rek moom lan la. waaw mais c'est normal tamit xam nga non nit ñu obèse ñi c'est normal aussi loolu jaadu na. jiili ñaq bi du état. non yow tamit jiili ñun xaw nañ jàng tuuti lamb bu doon sport bu normal bu ñuy def ay visite médicale am na ñoo xam ne duñu bëre duñu mën a bu fu ñuy bëree. moom du jàll. non du jàll. mais noo calculé waxam ji en tant que professionnel xam nga yow waxkat nga war nga xam loo jàngat ci waxam. waxi doomu daal sànq ba léegi di wax di nappe jékki-jékki di wax waxu obèse mooy affaire bi li ma gën a taxaw ci graisse bi gën a tiit. graisse bi moo bari. graisse bee bari. moo war a ñaq. jiili ñu ngi nii. jiili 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 moo doon attaque gars yi am na lu ñu gis de. jiili Ibrahima Mbaye ree na ba tab loxo bi ci. jiili mënatuñoo wax luñ waxoon. déedéet. léegi Père Thiam mais dama bëgg nga jegeel ma ko. Père Thiam parce que mi ngi bëgg a guddi kat. waaw. am na lu mu yor loo xamante ne yaakaar naa ne gars yi soxla.